moom la candidat am yëpp di def maanaam def ay campagne mu mel ni nag mission bi nga xam ne moom mooy Union européenne bëgg nañu rencontrer ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye waaye tamit yor ba tey mu ñëwaat ci comité de mise en mort parlementaire noonee la daal di xëy mu mel ni nag PDS dañu booloo ak ñi nga xam ni ñooy Benno Bokk Yaakaar ngir liquider ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba PDS cheval de Troie de Benno Bokk Yaakaar pour liquider Amadou Ba loolee la ñu daal di wax waaye tamit avec ou sans élection présidentielle ñi nga xam nag ñooy coalition Diomaye président ñoom daañu samp ab gouvernement le 2 bi nga xam moom la ñu daal di dëgmal kon nag ñoom ñu nga ci seen position ba tey ngir ay élection te yaakaar na jàpp nañ ni gisuñu dara loo xam ne war na mën a tax ñu reporté élection présidentielle yi nga xam ni 24 jours moom moo ci des Baye Moussa. waaw Khalifa daanaka samp nañu comité daanaka. Khalifa mi ngi noonu ni ko waxee rek ni ko journal bi waxee coalition Diomaye ñi ngi sàkku ñu libéré seen candidat bi nga xam ne moom la ñuy jàppal tànk ay la yéwén ba ñu validé candidature am. la yoon may ko lépp loo xam ne nii. candidat bu ñu validé am na ndëgër laay loolu am na taxawaay boobu war a mën a am liberté mën a dem ci territoire Sénégal fu la ci neex ngir seeti say militant waxtaan ak ñoom battre campagne proposer leen sa programme loolu automatiquement rek dañ ko waroon appliquer mais nag sagam Khalifa justice dafa àddu ci kaw Ousmane Sonko ñu taxaw respecté wuñ ko appliqué wuñ ko man damay jàpp ni li leen war ñoom mooy continuer def face focus ci liñ nekk tey xeex te xam ni ki ñuy jàmmaar lool droit ak loi pour ñu jëfandikoo ko ci seen kaw ñoom maam na doon lu doon exception parce que bu dee rapport de force ak bras de fer daanaka def nañ ko ak ñoom bu fekkente ne tamit li nga xamante ni mooy stratégie politique ñoom wane nañ stratégie politique boo xamante ni nii daanaka mosuñu ko fi woon gis ndax bi ñu fexee ba ba gàllankoor Ousmane Sonko gis nga tey xooluñu woon ni nii la ex-Pastef di gën a dundee di am doole nii la Ousmane Sonko di demee ba jël boppam teg ko nële won gars yi ni leen focus leen ci diw parce que projet bi du benn nit du ñaari nit te loolu miinuñu ko woon loolu stratégie ak kàttan ak doole la boo xam ni ñoom da leen a bëgg a yóbbu retraite ndax fin de cycle bi ñu nekk te dañuy dem loolu nag dama naan xët xeex du ko faj xam-xam bi Hadj Mansour waxoon moo koy faj ak nangoo consommer discours yi bàyyikoo ci ki nga jàkkaar loolu te mu jàpp ne àndul ak yow ndax nit ki li wolof di wax ku wax feeñ nit ki bu waxee àndul ak yow daf la en dafa am fu mu ko teg dafa am lu ñu nas su waxee rek boo ko dégloo attentivement di nga xam yow kii fan laay jaar pour percer ko pour mën ko liquider wala pour exécuter ko wala pour mën koo def phase foo xamante ne nii la mu bëgg du ko am loolu nag day feeñaat ci coalition Diomaye bi te moo di ni li ñu nekk démarche ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a fekk si ak ñi nga xam ne ñoom pare nañ pour ñëw waxtaan ba na sincère te ñu continuer focus seeti askan wi gën a wax ak ñoom dem ci ñi ñu war a dem bu yoon bàyyee Diomaye baax na bu ko bàyyiwul Diomaye toog muy dox la donte daf ko war a bàyyi immédiatement mu dem campagne comme ay naataangoom mais nag n'empêche que mami damay wax ni dafa am loo xamante ni gàcce am na ñoo xam ne bëgguñu mu dal leen ñaari yoon moo tax est-ce que machine bii nga xam ni déclenché wu na ca assemblée nationale ba war a mën a jur lu tax ñu rapporter ay élection du humiliation bi nga xam ne tey Ousmane Sonko def na leen ko ci politiquement ndax lépp lu ñu mës a teg stratégie def na leen ko te taxaw ni dina fexe ba daaneel seen nguur démocratiquement ñoom ñu dem ñoom dañ fiy jógee démocratiquement xam-xam schéma bu Ousmane Sonko teg arrangé wu leen tey jommal na leen nelawuñ léegi nag loolu tere na leen a nelaw dama naan duñ leen may pokus wala porox ndoll bu ñuy mën a jaar ba schéma yooyu nag mami di échappé wu benn di ci échappé te benn boobu mooy candidature Diomaye ñu libéré ko dañ ko war a libéré ñu ñàkk ko libéré ñoom nañu focus ci liñ ne tey déglu fa ñu war a xool tey xool fa ñu war a xool rek le 25 rek kese incha allah. voilà justement Hadj Mansour coalition Diomaye président insiste signe persiste ci li nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye génn ci kaso bi amal ay campagne am waaye ñoom focus également ci 25 février amaan na beneen aspect Union européenne tamit bëgg rencontre ki nga xam moom mooy Bassirou Diomaye Faye mu mel ay points yu bari samp nañ ko ci waaye ki nga xam moom mooy Omar Fall Diouf également la mu daal di wax bokk na ci
Cheikh Tidiane Coulibaly maanaam peut-être du nekk nagu sarax ci li nga xam te moom mooy langue politique yi. démb ci point de presse bi Diomaye président Dame Mbodj dafa wax ni ña nga ci assemblée nationale di def seen tàppale yi nga xam ni lépp la ñuy def. micro. démb ci conférence de presse su Diomaye président. Dame Mbodj ci ay kàddoom dafa wax ni ña nga ci assemblée nationale di def seeni ay tappale. waaye li ñu nag xam nañu ko. li ñu ci mën a dégg mooy amul kenn ku doon député bu bokk Yewwi boo xam ni waroon nga voté. càkkutéefu waa PDS ne serait-ce que pour wax la ni bugguma ko ànduma ci. yow bu demander que justice soit faite démb wax naa ko. utiliser naa parce que xamoon naa ni dina am député yu ko watee parce que dañu génn résolution la veille. bu mënoon a ñàkk. jaru ko woon. parce que dañu doon def farouche. parce que fi mu nekk nii député Yewwi ñoo gën a néew doole assemblée nationale ah. Khalifa Sall nga ak waa Benno. waa Wallu nga ak waa Benno. kon ñun léegi ñun ñooy minorité. ñun man d'accord ci laa bokk. parce que mooy peuple bi parce que dynamique bi ñu jaayoon Sénégalais le peuple bi gën. donc député Yewwi ñoom ñooy minorité. comme yow yaay minorité bu ñu lay sacrifier bàyyi bul bokk ci ñiy daas paak bi lay sacrifier. man ànduma ci de. ànduma benn yoon ci bépp député même bu dee Guy Marius Sagna ku man di doon ànduma ci le fait que benn député voté di wane ne nangu nga ci que la justice soit faite par rapport ak lii parce que lii amul justice ay dóor la beneen bi ci des ci boo seetee ampleur bi nga xamante ni moom la candidature bu Diomaye am démb xoola ñi toogoon foofu ci ay personnalité ci ay intellectuel Mary Teuw Niane bi ma gisee mu yéeg podium dama daanu nga xam ni caaxaan baaxul Baye Moussa ay kilifa yu toll ñoom Mary Teuw Niane ñëw topp ci ginnaaw benn coalition nga xam ni kii li ko intéressé mooy changement waaye du poste nga xam ni kii ñi naan ñépp est-ce que Diomaye mate na ko Mary Teuw leen dàq jàng ñi naan est-ce que Diomaye mate na ko ñëpp Mary Teuw moo leen dàq jàng. ñi naan est-ce que Diomaye mate na ko ñëpp docteur Cheikh Tidiane Dièye leen dàq jàng. waaw ñu ni mate na ko ñi naan Diomaye mate na ko yëpp Moustapha Guirassy leen dàq jàng. waaw ñoom ñu taxaw naan est-ce que mate na ko dañuy caaxaan rek. moo tax ma ne la Diomaye mu ngi ci voie bu baax boo xam ni nañu gaaw ñoom itam baral jéego yi ni leen li xew assemblée nationale du dëgg. jël leen seen ay motuwaay def leen face waajal leen élection yi tey campagne boobu la ñu war a nekk. mooy li am assemblée nationale simb la tàmm nañu ko dañuy caaxaan rek yooyu moom laalewu dara élection yi nañu ko minimiser banaliser ko def leen face parce que ñi dañu koo jël au sérieux beneen bi ci des non j'aime bien titre Serigne Saliou Gueye bi quoi xoolal dañuy comité de mise en mort parlementaire pour kan le PDS cheval de Troie de Benno Bokk Yaakaar. pour liquider Amadou Ba voilà l'intelligence de journaliste ci wàllu xalaat. xoolal nanguwul benn yoon daganal la waa PDS di wax ci wàllu corruption. parce que saa boo tudd corruption tudd magistrature yaa ngi xool dàq élection. mais dafa orienté xalaat yi ni leen ñëw leen ooy PDS gi ñu àndaloon ci élection yi tey àndaat nañu ak waa gars yu Macky Sall yi xam nga lu ñu nam ma seen candidat bi ñu ni voté leen ko moom la ñu bëgg a sacrifier nekk te bëgguñu candidat bi waaw candidat bu ñu bëggul kon yéen ni ngeen koy bëggee. foofu la politique bi nekk j'aime bien titre Serigne Saliou Gueye bi. ñëw leen PDS ak APR nee nañu seen candidat bi ñu tànn bëgguñu ko kon bu leen ko votel stratégie bu doy waar la ci titre bi. moo tax mu bind comité de mise en mort parlementaire. nekkete li sàkkal pexe tey damm laa fi Amadou Ba ñi ngi ko nasee ci assemblée nationale. très important. lii mooy message bi ñu war a véhiculer jëmale ko ci sénégalais yi. ñu leen ñoom dalu njugub ci garab la ñu def bu ñu kottul seeni tànk juutu seen toogin ci garab du rafet. c'est exactement ça. te lii moom mooy li am PDS gi ni woon waa Sénégal ànd nañu ak waa Benno pour indi changement Sénégal. PDS gëlee moo waxoon bu dëgg tey mook ñi ñu doon xeexal la ñu ñëw àndalaatal pour ñun tooyal suñu ay laaf ci nan mooy yéen seen datu élection yi jéem ci ay pexe
te ñoom candidat bi ñu leen di présenté sax wóoluwuñu ko kon kay yéen bu leen voteel candidat bi Amadou Ba amul benn chance parce que nag maa ngi teel a dànkaafu waa opposition bi li ngeen di sentimental ak li leen émotion gaaw a dominer ndeysaan maa ngi dégg ku naan exploiter l'expérience de Aminata Touré si Aminata Touré avait l'expérience waaye Yewwi du ñu am nombre de députés yi ñëm à l'Assemblée nationale bien sûr am na expérience mais pas expérience bu ñu mën a use pour bénéficier wu ci moment bi ñu toll lu tef doon dunde ba xëy nekk siket mën na cee jàpp ba xëy dee Aminata Touré bu ñëwul fekk ci gars yi opposition bi day dee politiquement bari na ñeneen ñu mel ni ñoom bu ñu ñëwul ci wetu Ousmane Sonko politiquement dañuy dee est-ce que dañuy ñëw émotion jàpp la pour nga gëm leen uppil leen seen ay buntu ñu xam sa biir ak sa biti gayen bàyyi leen di gaaw a dévoiler li nekk ci seen biir gan gu ñëw nga dugal ko sa néegu biir ko am xel du ko def foofu laa leen di woo gis nga titre Serigne Saliou Gueye bi dafa am solo yëf yi tuumaal ko waa PDS rek ak waa APR ñoom caaga ñoom nee na moo tax gisoo Abdou Mbow ak Lamine Thiam la dendale ñoom caaga ñooma yéen a bëgg a sàkkal pexe Amadou Ba ok xeex leen ak Amadou Ba ñun élection yi la ñuy xeexal tout court focus ak la 25. voilà l'intelligence na ba leen journal ñëw nga xool léegi journal bi wax na ci li nga xam ne mooy libération wu Bassirou Diomaye Faye liberté provisoire bi nga xam ni doyen des juges Maham Diallo mi tegoon Ousmane Sonko sous contrôle judiciaire te it boobaak léegi teggiwu ko renvoyé dossier am fële ci chambre criminelle moom moo rejeté boobu la demande tey ndax ñoom dinañ noppee xaar ci takk ndeeru Ousmane Sonko est-ce que mën na am foofu gain de cause. Baye Moussa da nga koy foofu boo ko jàngalee boo ko jàngatee jàngat bu xóot da ngay jox valeur seen ay def-def foofu da nga koy tuumaal rek ni nga koy tuumaale mooy toujours xaaral di gis ay exceptionnalité ci nguuru Macky Sall. c'est la première fois xool bu ñu xaar réaction Ousmane Sonko wala réaction Bassirou Diomaye Faye wala ñu jox crédibilité dogal benn gàntal Bassirou Diomaye Faye liberté provisoire du information. tëj ga mooy information tëj ga. Bassirou daa bindoon am ñu mu contesté seen doxalin ci magistrature bi tey waa PDS ni ay magistrat au magistrat dañu leen a corrompre. au lieu ñu jàpp waa PDS ñu ni waa PDS ah kay li ngeen wax dëgg la dem leen assemblée nationale ñu jàppale leen ngeen taxawal commission d'enquête parlementaire pour ngeen dugg ci caaye magistrat yooyu kon kay Diomaye defuñu dara kaso waaye loolu du sens bi yow nañ fexe ba jóge prison dem palais rek. loolu mooy l'essentiel. loolu Baye Moussa mooy l'essentiel na PP am et non PP. ok. PP na am et non PP. de la prison au palais de la République et non de la prison et maintenu de la prison parce que li gars yi joué jar na lu nekk de. parce que bu sottee àdduna tukki yàlla mu sotti. Les Échos fan la ñëw ak ñun Maam Khalifa. Les Échos li mu xëy ak ñun.